هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله. dafa am ñu war a ñibbi fu sori waaye dajee bi yombut ajjuma ba ajjuma suñ dajee war nañuy fàttali wante di leen ko benn baat la wala ñaari baat wala ñetti baat ñu bokk ko lim. xam ngeen ne jamono bii ñu toll ñun ñëpp xam ne faydu bi li fi xew di actualité ci faydu waaye maa ngi ñaax taalibe yi ñu góorgóorlu am benn bëgg-bëgg mooy bàyyi. tey Cheikh Albouri mii daf maa partagé benn waxtaan bu mel ni débat la woon bu amoon ci télé bi daanaka boo fekk maa ngi bugg a tëdd waaye bi ma ko jotee ba xool ko rek mënatuma tëdd dama ne il faut ma seetaan ko ba mu jeex waaye bi ma ko seetaanee ba mu jeex damaa sant yàlla. li tax ma sant yàlla mooy ñun li ñu bàyyi si defal dañoo war a sant yàlla ndax nit koo xam ne wala nit koo xam ne yàlla may na la ci dëggu ci Cheikh Ibrahima saa yu nit waxee lu uuteeg bàyyi nga xeeb ko te la muy wax daf koy natt na mooy xam-xam bi gën a kawe ci niveau moom yow mu nekk xam-xamu primaire wala aliful baaxul ci yow da ngay sant yàlla. loolu mooy lan mooy xam-xam bi ñuy wax nga xam ne tey lay yi bëri na boo ñëwee ci xadara bi tey xadara boo dem ci ñi nga xam ne ñooy ootekat yi benn lay rek la ñu am tey mooy yàlla nit la te nit kooku jaay lay sant. loolu moom lañ bëgg a layal ñoom ñëpp waaye ci biir xam-xam yi ñuy teg ngir layal ko luñ ci indi rek dafay nekk lay woo xam dafay daanu ci seen kaw waaye du nekk lay woo xam daf leen ñeewal te lu garaaw laa leen di wax. xoolal nga indi ne masalan yàlla nit la ñu ne lu tax nga ne yàlla loo ko mënta def lu dul nit doo ko gis nit rek nga mën a def yàlla nga gis yàlla maanaam nit ki nit rek yàlla nit rek nga ko mën a def gis ko waaye soo ko deful nit doo ko gis. kon bu nit effacé doo gisati yàlla xool leen doyee di bu toll noonu te yow yaa ngi saxal ne wa huwa ma'akum aynamaa kuntum yàlla nga ànd ngeen fu ngeen mën a nekk yàlla nga ànd ngeen allahu fi kulli makan nga ne yàlla ci lépp barab ba noppi ngay saxal ne yow aalim nga te mus araftu ilaa lan araa xayruhu wa kaza xayru la indinaa mabnuun bañ gisee yàlla ba tey ñun xaalis bi mënuñoo gis leneen du yàlla ndax leneen du yàlla dañu ko tere yow nga ne bu nit jeexee rek mën a barab utal nga ko yàlla barab utal ko ko place utal ko ko nekkuwaay def ko ko mu nekk benn vision boo xam ne foofu rek lañ koy fekk te yàlla mustahilun jomb na ci yàlla yàlla di am place bàyyi nee na bàyyil ay na bàyyil kayfa yàlla doo ne ay na doo ne kayfa yàlla amul barab bu mu nekk yow nga ne yàlla nga doog ngay def nit doo ko gis yàlla waaye bu nit doo gis yàlla kon yow commande bii nga gis sax yow mënoo cee gis yàlla. te it xaalis bi mooy koo xam ne bàyyi nee na lépp lu muy xool dafay gis yàlla jiitu ko gis yàlla ci biiram gis yàlla après yow nag nit rek nga mën a xool yow gis yàlla yow lu nit rek doo xool gis yàlla xooloo xam-xam bu doy mu soo bu suufee la te yàlla dafa wax ne ay na maa tuwalu fa sa moytu la fu ngeen mën a jublu rek jëmmi yàlla jàng fa d'accord jëmmi yàlla jàng ci nit loolu duñ ko weerante waaye bu daa jëmmi yàlla ji nekkee ci nit noonu la jëmmi yàlla ji nekkee ci xar bi noonu la nekkee ci bëy noonu la nekkee ci kurus gii ma téye jëmmi yàlla ji amul fu mu newul parce que yàlla amul fenn fu mu daju allahumma anta al-awwalu fa laysa qablaka shay'un wa anta al-aaxiru fa laysa ba'daka shay'un wa anta az-zaahiru fa laysa fawqaka shay'un wa anta al-baatinu fa laysa duunaka shay'un yow nga tarbiyu ñu suub la nga def laa ilaha illallah awwalu aaxiru zaahiru baatinu laa ilaha illallah nga dàq yàlla dàq li lu dul yàlla nga dàq ci àdduna saxal yàlla ne laa illaa dara xamul illallah dara yàlla kon yow li ngay bu dee dëgg la mooy labal bi lépp ci yàlla ndax mënatu ngaa gis leen dul yàlla mënatoo gis leen dul yàlla kon soo jëlee yàlla nga natt ko ci benn nit ne yàlla dafa dégg siwu benn nit ba nekk Albouri mii ndaw mii toog yow yaa xeeb yàlla yow yaa xeeb yàlla parce que jël nga yàlla yow def ko benn jëmm mu toog léegi nga weddi yàlla ci biir émission bi nga nekk weddi nga yàlla yow lu gën a garaaw lu sa sëriñ def ndax sa sëriñ def ne yàlla dafa gàtt d'accord yow nga ñëw taxaw ne yàlla li wax amul
noo waxee yàlla laysa kamislihi shay'un ñu ne la yàlla moo ne dara melut ni man nga ne loolu amul ndax man mel naa ni yàlla ndax buñ continué aaya ba moom yàlla woo samiul basir yàlla kuy dégg la kuy gis la kon yàlla li mu wax ne dara melut ni moom amul ndax doomu aadama ñun dañuy dégg damay gis yàlla di dégg yàlla melut ni man nga ne loolu amul ndax man mel naa ni yàlla ndax buñ continué aaya ba moom yàlla woo samiul basir yàlla kuy dégg la kuy gis la kon yàlla li mu wax ne dara melut ni moom amul ndax doomu aadama ñun dañuy dégg damay gis yàlla di dégg yàlla di gis kon maa yàlla benn la xool mustawa bu suufe bii ci maarifa billah li tax doon bàyyi des doon de bàyyi fii la fekkoon maarifa muy xaddamul ula bàyyi des ne ci xëj ay nitam seqi leen jëlee leen ci xaddamul ula yóbbu leen ci xaddamu saani xam nga xaddamu ula mooy lan mooy nga jeexal lépp ngay jeexal dara amul fi du yàlla yàlla jooju nga gis ne mooy yow loolu mooy xaddamul ula mooy nga gis ne mooy nit ki mooy xaddamul ula ñu yóbbu ne ci xaddamu saani yi nga gis ne nit sax dëgg amul nit moom amul dëgg man dama gisoon ne man la waaye dëgg man xaw ma ñàkk gi ma ñàkk yàlla rek am waaye ci am ak yàlla gi ci la yàlla ëmbaale lépp nga dellu ci xaddamu bi nga xam ne foofu ngay fekk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi dawam ñu yóbbu ñu ci xaddamu saalis bi mu demee ci xaddamu saalis ñu yëg ne jàmbaa ngi nii yàllaa ngi nii waaye nag nekk ak jàmm bi majaas la nekk ak yàlla gi mooy dëgg xoolal fi ñu bàyyi jëlee ñu ci xaddamu saalis yóbbu ñu ci xaddamu raabia ne ñu yàllaa ngi nii jàmbaa ngi nii waaye nag jàmm bi du yàlla yàlla du jàmm bi te jàmm bi mooy xàqu yàlla mooy xàqu fii dafa dëgg xoolal fi ñu yàlla indi c'est-à-dire ci xaddamu raabia bi mooy def ñu yàllaa ngi nii mooy mazhabullahi da ngay am mazhabul xaqi muy jàmm muy yàlla nga am mazhabul xaqi muy seen jàmm léegi nag jàmm baa ngi yàllaa ngi te léegi jàmm bi xàqu la yàlla xàqu la te jàmm bi du yàlla kat yàlla du jàmm léegi da ngay laaj lan mooy xàqu yow bu doon ne bu ñu ne al insaanu wal xàqu rek nga ne doomu aadama nga ne al insaanu wal xàqu nit mooy yàlla déedéet al abdu xàqun wa rabbu xàqun yaa layta si'ri manil mukallaf in qultu abdu fal abdu maytun aw qultu rabbu anaa yukallafu waa ji bi mu ko waxee xoolal moom dafa jàpp ne parce que moom ci xaddamu uulaa la toog raw aw nitu jamonoom ba xaw a am tuuti ci ndëggu xaddamu saani moo tax mu ñëw taxaw ne yàlla xàqu la jaam bi xàqu la yàlla du jaam du nit ki du yàlla waa léegi wama za ba'dal haqqi illa dalaal léegi damay laaj man faydu bii su bàyyi des xasee wax ban wax la ñuy déglooti bàyyi moo ne jaam bi du yàlla du jaam bi kon xàqu boobu lan la moom nga war a seeti xàqu boobu moom la seeti daan wax al insaan wala xàqu xàqu boobu ñuy wax ne al insaan wala xàqu yow foo gis xàqu rek jàpp nga ne xàqu boobu moom yàlla la sanurihim aayatinaa fil aafaaqi wa fii anfusihim hattaa yatabayyana annahu al-haqqu xàqu boobu dangaa foog ne yàlla la qulil xàqu wax la xàqu xàqu boobu yàlla la haadaa kitaabun yantiqu bil haqq xàqu boobu dangaa foog ne yàlla la yow daal foo gis xàqu rek na yàlla ngóob yow daal lu loo gis rek na football la mais mooy ñàkk am rajo kon tamyiz ci yàlla boo ko amul da ngay jaxasi béeb yàlla bi te li leen rey yëpp mooy xàqu doo fekk fenn fu bàyyi wax ne allahu al insaanu huwa allahu doo ko fekk benn xaarif billaahi booy fekk mu ne al insaanu huwa allahu doo ko fekk benn baat ngay fekk mooy laa ilaha illa anna laa ilaha illa anna ka koy wax bi yow yàlla mooy wax laa ilaha illa anna gis nga bi nga sooboo di dem ba pays bi jege si la jës bu la yow sa nekk gi dafay jógee yàlla jël sa làmmiñ bi di ko waxee yàlla moom mooy wax ne laa ilaha illa anna kenn du yàlla ko dul man waaye yow yaa ko wax ne loolu la sëñ daal wax ne wal mutakallimu haqiqatan huwa allah ndax seen ko mu ne kii wax ne maa yàlla ci doomu aadama nee na kooku du doomu aadama kooku yàlla la kooku yàlla la du doomu aadama yow na nga jàpp ne doomu aadama bi bee ko wax nga ne waaw comme doomu aadama bi moom mooy wax ne man maa yàlla yéen taalibe yi nga xam ne da ngeen di weddi wax ji dégg nga sëriñ bi wax ne nit yàlla la pourtant yéen waxoon ngeen ne yàlla la nit mosu ñoo wax ne yàlla la ñun de mos man de mosu wax ne yàlla la ah mosu ñoo wax ne yàlla la yàlla mooy wax ne yàlla la léegi nga ñëw ne
xalifaab yàlla bi maanaam yàlla moo bind asamaan ak suuf nit la yàlla jën bind asamaan ak suuf nit la ñu bës point nga ne nit yàlla daf fi fekk asamaan ak suuf mu nekk contrat nu ngeen ko waxee àggul contradictoire xaw ma ah contradiction benn baat ngay fekk mooy laa ilaha illa ana laa ilaha illa ana ka koy wax bi yow yàlla mooy wax laa ilaha illa ana gis nga bi nga sooboo di dem di dem di dem di dem di dem ba pays bi jege si la jës bu la yow sa nekk gi la fee jógee yàlla jël sa làmmiñ bi di ko waxee yàlla moom mooy wax ne laa ilaha illa ana képp yàlla ko dul man waaye bi yow yaa ko wax ne loolu la sëñ daal wax ne wal mutakallimu haqiqatan huwa allah ndax seen ko mu ne kii wax ne maa yàlla ci doomu aadama nee na kooku du doomu aadama kooku yàlla la kooku yàlla la du doomu aadama bi yow na nga jàpp ne doomu aadama bi bee ko wax nga ne waaw comme doomu aadama bi moom mooy wax ne man maa yàlla yéen taalibe yi nga xam ne da ngeen di weddi wax ji dégg nga sëriñ bi wax ne nit yàlla la pourtant yéen waxoon ngeen ne yàlla la nit mosu ñoo wax ne yàlla la ñun de mos man de mos wax ne yàlla la ah mos ñoo wax ne yàlla la yàlla mooy wax ne yàlla la léegi nga ne nga ñëw ne xalifaab yàlla bi maanaam yàlla moo bind asamaan ak suuf nit la yàlla jën bind asamaan ak suuf nit la ñu bës point nga ne nit yàlla daf fi fekk asamaan ak suuf mu nekk contrat nu ngeen ko waxee àggul contradictoire xaw ma ah contradiction yàlla mi bind asamaan ak suuf nit la nga wax loolu ba noppi nga ne yàlla daf fi fekk asamaan ak suuf léegi ñu ne la lijjanti ko nga ne li ma jublu ci yàlla mi bind asamaan ak suuf mooy yàlla ci boppam kooku nit la waaye li ma bind ci yàlla daf fi fekk asamaan ak suuf mooy xalifa yàlla bi te xoolal yow mi ngay def xalifa yàlla bi bàyyi def ne la xalifa bi yàlla bi haysu kaana allahu rabban fa yàlla nekk da yàlla am nga dafa xalifa yàlla bi nekk da xalifa yàlla bi mosu fay jógee yow nga jàpp ne xalifa yàlla bi am na jamono bu fi nekkul maanaam kaana allahu laa see an maahu yàlla fi nekkoon na ànd ak dara woowu antalaana ala ma kaana alay ba léegi yàlla fi ne ànd ak dara di yàlla bi mu fi nee di yàlla ba léegi yàlla fi nekku fi dara mu ne xalifaam yàlla bi mooy kan mooy ki nga xam ne fu yàlla ak yàlla gi àgg moom xalifaam bi àgg na fa ca yàlla yow yaa wax ne publiquement nga ne ana yàlla nga ne ndax yàlla li ma jublu ci yàlla bi bind asamaan suuf mooy yàlla ci boppam kooku nit la waaye li ma bind ci yàlla daf fekk asamaan suuf mooy xalifa yàlla bi te xoolal yow bi ngay def xalifa yàlla bi bàyyi def ne la xalifa bi yàlla bi haysu kaana allahu rabban fa yàlla nekk da yàlla am nga dafa xalifa yàlla bi nekk da xalifa yàlla bi mosu fay jógee yow nga jàpp ne xalifa yàlla bi am na jamono bu fi nekkul maanaam kaana allahu laa see an maahu yàlla fi nekkoon ànd ak dara woowu antalaana ala ma kaana alay ba léegi yàlla fi ne ànd ak dara di yàlla bi mu fi nee di yàlla ba léegi yàlla fi nekku fi dara mu ne xalifaam yàlla bi mooy kan mooy ki nga xam ne fu yàlla ak yàlla gi àgg moom xalifaam bi àgg na fa ca yàlla yow yaa wax ne publiquement nga ne ana yàlla nga ne ndax yàlla mu ngi fii ñu ne la waaw nga ne lii jël benn butéel nga ne lii yàlla na ci feeñ nan la yàlla feeñee fii meloom bi dafa feeñ nga teg si ne yàlla meloom bi du tàqale ko jëm ci kon ngay butéel bi mooy jëm yàlla bi waaye léegi bu fekkee butéel bi mooy jëm yàlla bi yow nit yaay jëm yàlla bi ban importance nga am yow ak uute foofu butéel bi gis nga maanaam maarifatu billaahi du lu ñuy foraatu du ay tappale du dañ koy teg moo tax ñu may jéem a woo ci débat yi ñoom waaye buñ bis bu ñu woo ci débat ku ci mënta toog ak man doo wax parce que ñi ñuy débatté rek ñooñu xamuñ dara ci maarifa waaye man fi ma lay képp fu ndaw la te du ma la ko wax kele yi may génnee man ñoom ñu koy dégg buñ jàppee ne loolu lay am ci ay argument ndax nañ seen bopp man dama fekk dell ak argument parce que lu tax mooy bàyyi mooy sama référence léegi nga ne Firawna dégg nga dafa bokkaale ndax Firawna dafa wax ne ana rabbukumul a'laa man maay seen yàlla ci kawe ñu ne la kon Firawna dafa bokkaale nga ne wax d'accord naa Firawna dafa bokkaale ñoo ne dafa bokkaale nga ne parce que moom dafa gisoon yeneen yàlla yu ndaw ñu ne la déet fu mu ko wax nga ne parce que Firawna moo wax ne ana rabbukumul a'laa kon kay am na ay yàlla yu ndaw
ah léegi nga ne Ibrahima moom bokkaaliwu waaye Ibrahima moom tamit gannaaw dafa gisoon yàlla yi ndaw ba mu gisee biddiw ba lu mu wax haada rabbi ba mu gisee weer wi haada rabbi ba mu gisee aljanna ak safara ñun àjjana safara tax ñoo jóg di àjjana safara ñoo ci naka dem taxu ñoo jóg bàyyi bu yàgg lañu woo man yoxit bu ni woo man yaraani fi jannatul xuldi bi laa buxtaani ku ma bëgg man bëgg ma ci jannatul xuldi mooy sax nga ko dootoo fi jógee ñun nii ñuy dundee ñun buñ dee nii saa yaram noonu la ñuy dekkee nii saa yaram ci biir àjjana ñun amuñ problème àjjana amuñ problème àjjana parce que ñu ngi ci àjjana jannatul xuldi léegi nag yow nga ne waaw léegi ba tey alquran boo xam ne summa amaatuhu fa axbarahu nga ne summa amaatuhu mooy yàlla moo ne man maa ko rey fa axbarahu maa koy sul kon yàlla mooy sul nit ñi suli nga ne ñoom ñooy yàlla c'est-à-dire que kon yow xammiwuloo ba tey ci maarifa li ñuy wax alfailu xaqiqi yi ak failu majaasi yi bàyyi nga ne allah huwa alfail xaqiqi yi dëgg jëf yàlla koy jëf waaye doomu aadama mooy jëf-jëfu majaas yow xamoo loolu am yàlla jox la man maa la ko jox ku la ko jox Habib Ndiaye mais am yàlla jox la gis nga xaqiqatan yàlla lay joxe bu fekkee ne foofu nga bëgg a dëgg yow taxaw ci ngay wala sa laata yàlla la xosaa yàlla la mën naata yàlla la xëy xamul ci am na bu fekkee foofu nga bëgg a taxaw gis nga passeport boobu bokkul ci fay bi passeport boobu mu ngi jógee ci njàmbe daaw yi parce que su nit mooy yàlla ci njàmbe daaw yi la jógee barki alquran karim parce que ñoom ñu ngi taxaw ci baatu laa ilaha illa ñu ne laa ilaha illa mooy nit ki kon nit ki mooy yàlla ji nit ki moom moom asamaan si nit ki moom moom suuf si du pas-pasu fay bi pourtant ñëw nañ dugal ko ci fay bi ba ñenn ñaa ngi ko bëgg a gëm loolu parce que njàmbe daal yàlla nit la parce que njàmbe daal la du pas-pasu Baay Ñas parce que Baay daf ñoo gëm loo ne man araada an yakuna ma'i falyasluk tariqi ku bëgg a nekk ak man suubul sama yoon wi fil aqwaali wal afaal ci wax ak jëf bi imtisaalil awaamiri wa ijtinaabi nawaahi ñun dañoo am tere ak jëf njàmbe daal yi amuñ loolu ñoom jullit du dëgg xool du dëgg xaj màkka du dëgg yàlla rekk da dëgg te yàlla moo ne nit ki li may wax nii àdduna yëpp war nañ koo dégg du pas-pasu fay ñun suñ pas-pas bu pas-pasu njàmbe daal la du pas-pasu Baay Ñas parce que Baay daf ñoo gëmloo ne man araada an yakuna ma'i falyasluk tariqi ku bëgg a nekk ak man suubul sama yoon wi fil aqwaali wal afaal ci wax ak jëf bi imtisaalil awaamiri wa ijtinaabi nawaahi ñun dañoo am tere ak jëf njàmbe daal yi amuñ loolu ñoom jullit du dëgg xool du dëgg xaj màkka du dëgg yàlla rekk da dëgg te yàlla moo ne nit ki li may wax nii àdduna yëpp war nañ koo dégg du pas-pasu fay ñun suñ pas-pas bu ñu demee ba ci xaqiqatu rabia bi dañuy def jeex ci laa ilaha illallah baqaaw ci muhammad rasulullah loolu moo tax ñuy dund xaqiqa ba noppi di feeñal sariya wasaala nafsi ilahi daa la ura amin ila ma laysa bi tari jaayis ñun xam nañ lu xaraam ñun taalibe Baay dañoo am lu xaraam bu ñuy bañ dañoo am lu dagan ñun julli dëgg la ci ñun xoor dëgg la ci ñun xasaka dëgg la ci ñun taalibe Baay yàlla du nit du yàlla la nit ki la bàyyi ko wax ah al abdu laysa bi rabbin wa rabbu laysa bi abdin al rabbu laysa bi abdin wal abdu laysa bi rabbi wax boobu moo jeexal wax ji yàlla moo wax yow li nga wax yow yaay kan yow kuy sa baay yow foo toj ay nit ñu seen bopp yi amul ndox ak ñi bëgg àdduna commerce seen pas-pas si doomu aadama yi di nax taalibe yi ñoom nga dajale ñuy fen ak a jóor te li ñu wax dara du ci dëgg bàyyi ne yàlla du nit du yàlla yow nga yow ne nit yàlla la ci fay du Baay Ñas bi ba pare am fi bu toll yi nag dem ci télé bi ne yaa ngi koy leeral dem ci télé bi ne yaa ngi koy leeral ñu ne la waxal nga ne suma amaatoo fa akbaroo yàllaa ko rey yàllaa ko kon kay bu leen Habib Ndiaye waxee seen sëriñ dara xam leen ne yàllaa ko wax yàllaa fi nekk yàllaa fi nekk lu tax ngeen seen sëriñ dafa wax Habib Ndiaye la ko waxul a dëgg yàllaa ko wax ne waxoo dëgg yàllaa fi nekk gannaaw nit xamul yàlla
kon yàllaa fi ne nga dégg kuy wax waxu dof ne nit tuddul nit olof yee ko tuddee nit yàlla tuddul yàlla loolu mooy lan benn noppi nga ne al insaan yow nga tuddee ko nit ku la wax ne insaan alquran dara du dëgg ci ñoom loolu niñ ko déggee laa taaxuzuhu sinatun wala nawm yàlla du nelaw mu ne ko yow nun nga ko déggee laa yastawi alladina yaalamuun wa alladina laa yaalamuun mu ne yàlla fasaa di bay wax ne laa yastawi non xoolal pasal bi laa yastawi alladina yaalamuun wa alladina laa yaalamuun ñi xam ak ñi xamul kay du ñam al ahma wal basira du yem donc kon yu mel nii moo tax man dama leen di ñaax ngeen góorgóorlu leen ngeen yokk seen itte da ngeen xam ne coow li moo bëri gis nga gaa yaa ngi ci ruq bi coow laa ngi bëri kenn ku nekk ngi teg sa kaala teg sa yet kenn ku nekk billaahi wallaahi tallaahi buñ leen nattee ci bàyyi ñoom ñëppay daal parce que buñ jeexoon ci bàyyi duñ gis keneen ku dul bàyyi dèjà am na ñenn ñoo xam ne gis naa ne ñu ngi commencé di retourné parce que gis naa benn muqaddam bu nekkoon booru Mbuur xamoon naa ko bu yàgg ci otokat yi la bokkoon am na boo yooyu mos nga fii ñëw ne ma am na boo yoo xam ne dañoo nekkoon ci muqaddam bi nekk Mbuur fa lañ nekkoon ñu nag ñuy oote xalifa yàlla bi di oote foofu xaw ma lan gannaaw suñu jógee nañ fi dem nañ ci Ousmane Mbow yaa ma ko waxoon ma ne la ku tëb daal ci xal dese na la ab tëbit ma ne la danañ dëppaal wala ñu seetiwaat feneen loolu laa la wax kenn ki dèjà moom génnaat na ci Mbow ba mu koy attaqué kenn kaa fa def te dina génn léegi delluwaat na fa mu nekk fële fa mu nekkoon ñoom dem nañ ba xam ne lañ newoon du dëgg ñoom fekk si waat nañ ma ci bàyyi point léegi ñu ngi naan kenn du bàyyi du kenn seen discussion yëpp ngeen leen seetaane loolu la ñu wax loolu la ñu wax kay seetaan naa ko te dañoo gëmoon ne Cheikh mooy xalifa yàlla bi ba ñoom seen waa ji dafa gëmoon ne mooy Cheikh Tidiane mais dañuy tourné àdduna bi yëpp ñooy ñëw fekk si bàyyi point loolu bàyyi force la loolu force la parce que loolu mooy dëgg da alxaqu yaamu wala yola ali dëgg mooy kawe dara du ko féetee kaw te fii bàyyi ko fi ne al madatu laa yanqati suba bi waa ji mu ngi lay mu ne yàlla mu ngi yónni nit ñi te moom mënoon na ñëwal boppam lu tax mu yónnee kon lu tax mu yónnee moom dafa fekk ne comme nit moo koy représenté ndax ki nga yónni moom mooy représenté moo lay teewal moo lay représenté ndax moo teewal kii mooy ci doon waxtaan say waaw moo xamu yàlla parce que yàlla dafa ebal nit ki maanaam bàyyi dafa wax ne yàlla mooy mutajali bi nga xam ne moo feeñ ci nangam ak nangam waaye feeñ bi mu feeñ ci nit moo gën mais lan moo tax yàlla indi jaay fi laa di xalifa suuf am na ñu ko dëkkee woon ñi dëkkee woon suuf jinne lañ après jinne ak albaan ñoo fi dëkkee ay jëmu lañ yu niroog nit te du nit loolu la ñu wax kay seetaan naa ko te dañoo gëmoon ne Cheikh mooy xalifa yàlla ba ñoom seen waa ji dafa gëmoon ne mooy Cheikh Tidiane mais dañuy tourné àdduna bi yëpp ñooy ñëw fekk si bàyyi point loolu bàyyi force la loolu force la parce que loolu mooy dëgg da alxaqu yaamu wala yola ali dëgg mooy kawe dara du ko féetee kaw te fii bàyyi ko fi ne al madatu laa yanqati suba bi waa ji mu ngi lay mu ne yàlla mu ngi yónni nit ñi te moom mënoon na ñëwal boppam lu tax mu yónnee kon lu tax mu yónnee moom dafa fekk ne comme nit moo koy représenté ndax ki nga yónni moom mooy représenté moo lay teewal moo lay représenté ndax moo teewal kii mooy ci doon waxtaan say waaw moo xamu yàlla parce que yàlla dafa ebal nit ki maanaam bàyyi dafa wax ne yàlla mooy mutajali bi nga xam ne moo feeñ ci nangam ak nangam waaye feeñ bi mu feeñ ci nit moo gën mais lan moo tax yàlla indi jaay fi laa di xalifa suuf am na ñu ko dëkkee woon ñi dëkkee woon suuf jinne lañ après jinne ak albaan ñoo fi dëkkee ay jëmu lañ yu niroog nit te du nit jëmm yooya tey boo demee ci ñi bind histoire ñoom dañ lañ tuddee les premiers hommes ñu def leen ñu ne dañoo meloon ni ay gong ak ay nangam déedéet du noonu doomu aadama nii la ko yàlla bindee ndax boo ko bindee ba noppi def na fa tabarakallah sama xalifa bokk nag ñooñu lu tax yàlla indi jaar fi la nga xam nga la moo tax xam-xam bi ko yàlla jox xam-xam bi ko yàlla jox joxul ko xar yeeg bëy bu yàlla jëloon xam-xam bi mu jox nit jox ko mbaamay war nit masaloon ko masal emeer seen misaal comme mbaam la dañuy xen ay téere te xamuñ ko lu tax ñu xas mbaam du ñàkk xam-xam doomu aadama xam-xam la ko yàlla jox moom la nekkee xalifa ci kaw suuf loolu du bàyyi du yàlla doon ci ay benn jëmm la déedéet indi jaay fi la di xalifa mboolem doomi aadama yi ma teg nii ñoom ñooy xalifa ci kaw suuf ñooy mën a fekk gat ñu tag ko def ci kër dugg ci mbaam mënu ko béy mënu ko xam mënu ko ñooy fekk yàpp wu tegee jën ju tegee ñu lekk yàpp wu nga fa yax-yax ñooy fekk mango bu tegee ñu xolli mango bi sànni xolli di lekk jëmm ja xaral ba yi mënuñ ko problème bi fii rek la soriwul bi léegi nag gis nga yu terre à terre yooyu noonu ñoom ci la ñuy dellu ñu ne léegi dañuy yëkkati niveau bi
ba yëkkati niveau bi yow da ngaa wàcc niveau bi yow yaa ngi ci xadamul ula di bàyyi ko wax tëddbaatu kàllaama arbaa bil maarif fa maa wajadtum fii siwaa xadamil ula alit ne addinaa mën a tamit fa dee mooy martabatu faqih bi gën a ndaw ci taalibe bàyyi ci bàyyi yow foofu nga yem nga ngaa yëkkati niveau bi هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله